الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا الله ربي ولا أشرك بشيء ولا حول ولا قوة إلا به اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر غيره آمين يا رب العالمين. mbokk ji di ñoo ngi ñëpp di siyaar ñëpp di ndokkal ñëpp ci ajuma ji di balu ñëpp ak tey di ajuma ji nga xamante ni moo mujj ci weeru Shaabaan di ndokkal ñëpp itam di ñaan yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi te ànd ko wér. xam ngeen ni moom Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa joxe ndigal tey fu jullit nekk rawatina taalibe yi ñu daje ca dëkk bu tedd bee wala fu waay mën a nekk tudd yàlla jàng alquran xasida ba mu jox leen ndigal ñu yeewu ko tey ci bisu àjjuma bi. loolu nag muy tawfiq illaahi ndax bisu tudd yàlla boo xam ni ki nga xam ni bii mooy kilifa jamono moo ko woote naka jekk tudd yàlla ku ko mas a def yàlla dina la ca fayal boo sàmmee dina la ca fay boo sàmmonte sart ya. waaye nag bu ko kilifa jamono joxe ndigal da nga cay amaat yeneen ñaari yool jëfe ndigal ga nga koy jëfe ci borom jamono. loolu du yem ak yow ma xëyin tey ci ajumay rek yor sa dollu xasida wala sa kaamil alquran wala yor sa kur di tudd yàlla. kon fu waaye mën a nekk ci goxi àdduna bi ndigal di sëñ Muntaxa joxe tey jii ku mën a dem Tuubaa falilaahi alhamdu ku ko mënul itam foo mën a nekk nga sa kemtalaay kàttan rek ca na nga mën a tuddee yàlla ndax kat ni mu ko joxe ndigal juróom-ñaari waxtu ci su bu jotee Baay Faal yi ñoo jëkkee si kar njàngum alxuraan ma topp ca xasida yi ñu yendoo ko ba mu jox leen ndigal ñu yeewu ko. kon nag loolu ku yàlla defal tawfiix nga fekkee loolu ci jamono doo ca mën a góorgóorlu def ko. kon yal na yàlla yàggal fi Cheikh Mountakha te am wér. tey di nit fan ak yéent ci weeru Shaabaan atum junni ak yéenti téeméer ak yéent fukk ak juróom-ñaar yamoo gi tam fukki fan ak yett ci weeru février atum ñaari junni ak nit ak juróom-benn ci juddug yonent yàlla Isa. kon bayaan bi dañ koy sof rek fi ñu yëkkati woon jotaay bi ci téere Cheikhuna Cheikhul Khadim bi ci ajjuma ji jàll. waaye beneen bunt boo xam ne sëñ bi wax na ko ci koor boo demee ci téere bi muy téere bu am solo nag mbokki taalibe yi ku ko mën a am mooy majmaa boobu nga xëy ni Cheikhuna Cheikh Abdoul Ahad moo ko dajale woon majmaa bu am solo la. boo demee ci xatum ñeenti téeméer ak juróom muy 405 sëñ Tuubaa da caa leeral waxi suñu borom ji mu wax ni wa an tasuumu xayrun lakum wa an tasuumu bu ngeen wooree de xayrun lakum moo gën ci yéen. sëñ bi ni maa lafsuhu mu ni nag assawmu lahu zaahirun wa baatinun zaahiruhu tarkul akli wa shurbi wa ma walaahuma fi nahaari wa baatinuhu assawmu an kulli ma yadxulul naari ma yadxulul naar wa huwa al imsaak. sëñ Tuubaa ni lii suñu borom wax ni wa an tasuumu xayrun lakum li muy firi mooy koor dafa am saahir am baatin. nee na saahir si li ñu gis ni ci kaw mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp loo xam ne bii rek topp na ci loola mooy kon jaxasoo baak ak lépp luy dog koor rek danga ko war a bàyyi. nee na loolu mooy koor gi nga xam ni ci kaw nii. amaa woor nag ci baatin mooy nit ki
bàyyi lépp loo xamante ni bii nar na koo xiir wala nar na ko jëmale ci loo xam ne bii que loolu bu ko bàyyi mën na ko dugal sawara wala iyaas billah nee na kon loolu moom la ñuy tuddi sax imsaak. nee na wa siyaamul qalbi sawmuhu an kulli ma yuwaddi ila naar. nee na xol itam dafa war a woor, xolu nit ki dafa war a woor. nee na xol ni muy woore mooy xol bi mu bañ caa dugal lenn rawatina lu mel ni pas-pas boo xëy ni bii mën na koo jëmale ci sawara. min kulli ma yuwaddi ila naari min al aqaidi tekkee nag wal iyaasu billah ci pas-pas yi yal nañ ci yàlla musal. kon nit ki dafa war a am pas-pas bu sell digganteem ak borom, li muy defee tam mu am ci yéene ju sell te bañ caa dugal benn pas-pas boo xëy ni bii pas-pas boobu kat mën naa eggal nit ki ci sawara wal iyaasu billahi taala. nee na wa siyaamu lisaan sawmuhu an kulli ma yuwaddi ila naar min al aqwaal wal iyaasu billahi taala. nee na làmmiñ itam dafa war a woor. làmmiñ wi nag nee na ni muy woore mooy mu moytundiku lépp loo xam ni wax la joj, wax ji bu ko bàyyiwul wala tuubu ko mën na ko àggale sawara. kon nit du woor di jëw, nit du woor di rambaaj, nit du woor di yàqub der, nit du woor di xas nit, nit du woor di sikk nit. lépp loo xam ni ay wax la joo xam ni wax jii kat mën naa àggale nit ki sawara. Sëñ Tuubaa nee na làmmiñu daa war a woor ci loolu. waaw min kulli ma yuwaddi ila naar min al afaal wal iyaas billah yenn ci yàlla musal. mu ne wa sawmul jawaari sawmuha an kulli ma yuwaddi ila naar min al afaal wal iyaas billahi taala. naka noonu tam cër yi buñ ne cër nag mooy sa ñaari gët yi, sa ñaari nopp yi, saw làmmiñ, sa ñaari yoxo, sa ñaari tànk, pay mi. loolu mooy cër yi nga xam ne bii dañu alxawaas. bu ñu tuddee cër yi rek mooy yooyu. nee nag cër yi dafa war a woor. cër yi nag lépp loo ci jëf naka jekk boo wóorul, waaye bu koor gi ñëweti la rawa dangaa war a jëf lépp loo xam ne bii rek lu sell la, loo xam ne bii ngërëmal yàlla la. waaye koor woor ba mu noppi di dox ci sa tànk yi lu xaraam, woor ba noppi di déglu sa nopp yi lu xaraam, woor ba noppi di xool sa gët yi lu xaraam, woor ba noppi sa loxo yi nga ciy jëf-jëf ju araam, wala yeneen cër yi nga xam ne ay yëguwaay la nga ciy jëf lu araam. nee na loolu bokkut ci koor te day yàqal nit ki kooram. kon nag cër yi dafa war a woor, nga sàmm ko ba ni nga sàmmee ñàkk a lekk, ñàkk naan, ñàkk a jaxasoo, noonu nga war a sàmmee cër yi. mu nag wal qalbu ya'taqidu wa lisaan yaqul wal jawaaru tafal. mu mel ni kon ñett yii benn bu ci nekk daa am ab cër ab wàll ci koor gi. mu ne xol bi li ci nekk mooy pas-pas bu sell ak jublu bu sell. làmmiñ wi nag mooy wax li nekk ci xol bi, waaye cër yi ñooy jëf li nekk ci li nga wax. kon boo gëmee ni man ab jullit laa, gëm naa ni woor yàllaa ko farataal ci nun, mu nekk ci sa xol nga jàpp ko, nga wala boog nga gëm ni man ab jullit laa, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah, nungu nga ni lépp lu yàlla wax sayyidina muhammad dinaa ko jëfee, ndax yaa ni ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah mooy loolu. léegi da nga ko war a jëfe say cër. léeg-léeg nga dégg ko ni nag xol rek moo takku, li nekk ci xol rek moo am solo. naam xol moom mooy li ëpp solo ci lépp lu nit ki di sellal, waaye nag Sëñ Tuubaa dafa waxoon ci Masaalik ni sa xol bi sellal ko, ndax mooy barab bi nga xam ne sa borom bi subhaanahu wa taala moom lay xoole. waaye sa kaw dee ko defar, ndax ñi nga xam ne amuñu basiira mën a xam li nekk ci xol, ndax li nga jëf say cër mooy dëggal nekk ci xol bi. kon moo tax mu ne ñett yëpp muy xol bi pas-pas bu sell la war a amee. cër yi maanaam làmmiñ bi dañ ciy war a wax ju sell. naka noonu itam cër yi dañ ciy war a jëf ju sell ci mboolem diiru weeru koor wi ak it boo weeru koor wi boo génne weeru koor wi itam. kon ñett yooyu sëñ bi nee na lu mat a bàyyi xel la. mu ne nag wa futuru xalbi tafakkuru saatin taadilu ibadatin sanatan. nee na xol buñ ko doon xool
ci li mu war a góorgóorlu ci diir koor gi lépp ak bu koor gi ñëwul ci waaye daa gën a ràññi ko ci koor gi mooy muy xalaat ci li nga xëy ni mooy binda funu yàlla yi ak ni yàlla binde ak jëmmi suñu borom bi màggaay suñu borom bi jëmmi yàlla kenn du ko xalaat waaye da ngay xalaat mbindaa fanu yàlla yi nga taxaw di xalaat asamaan si ni ko yàlla binde muy juróom-ñaari asamaan amul bi xayri amadin amul benn keno yàlla jant bi fa mu ko teg muy mbindaa fan comme mbindaa fan yëpp di dox ci ndigalul yàlla weer weetam di dox ci mu bokk ci mbindaa fan yàlla yi biddiw yi ak buruj yi nga xëy ne mi ngi ci asamaan si ngelaw li ci jaww ji niir yi ci jaww ji taw bi wàcc bàyyi ko ci asamaan si waaye bu ci kaw suuf bi nga nekk yow doomu aadama bi yow ci sa jëmmi bopp afalaa yanzuru insaan kayfa xuliqat nga xool yow ni la yàlla binde xel mi la yàlla bind bi yàlla bind àdduna bi yëpp teraa nga joj teralawu ko kenn muy moom doomu aadama jox la xel waaye yàlla defal la ay xéewal ci kaw suuf di wàcc am ndoxam ngay ji muy sax ngay góob lépp loo bëgg rek lépp lu di xéewal yàlla wàcce ko te laaju la ci benn payoor oxygène bi nga nokki lépp luy njariñ rek yàlla di la ko defal te laaju la ci amul benn facture boo ciy fay loolu lépp muy xéewal googu yàlla moo ko xéewal doomu aadama yi kon nga xool borom kàttan googu te lépp kenn ko def loolu ab jaam loolu ci la war a xalaat ndax xalaat yooyu ngay xalaat loolu ci ngay demee ba am nag ngëm yàlla gu sell goo xam ne du rax dara nee na nag loolu soo ko defee ci weeru koor wenn waxtu rek nga toog di ko xalaat di nga ci jëlee jaamu yàlla goo xam ne tuyaaba ji moo foq fuuf atum lëm moo xamante ni nit da koy jaamu yàlla ku yàlla nangu kon xalaat ci yàlla ak mbindaafani yàlla yi kooku am na tuyaaba lool rawatina nag nga di ko def ci weeru koor yi moo tax tafakkur saatin taadilu ibadata sannatin atum lëm mu nit jaamu yàlla gu nangu nga toog ci weeru koor di xalaat ci yàlla bind bi ak kawnu bi nee na loolu di nga ci am tuyaaba ju toll noonu mu ni wa jawlaanu fi malakutillaahi gis nga ko boo dee xalaat sa xel da nga koy dawal ci bindaa fa ni yàlla yi asamaan seeg suuf ak yëpp rek waaw wa jawlaanu fi malakutillaahi wal fahmu anillaahi ak jiima dégg suñu borom bi subhaanahu wa taala wa futuru lisaan dikrullaahi nee na cër bii di làmmiñ bu wooree ba ngoon la muy dogoo wala ci biir koor gi la mu war a tënk boppam mooy tudd yàlla jàng alquran salaatu ala nabi jéggulu yàlla jàng xasida loo mën a ci lu làmmiñ moom ak wax lu baax naka jëkk dañ laa aaye woon bu dul weeru koor ngay wax ci saw làmmiñ asafaan waaye kenn warta woor saw làmmiñ nga ci jëw nit wala nga ci yàqu der wala nga ci xas nit wala nga ci ŋàññ nit loolu ku xam doo ko sax jege waaye la nga war a gën a jiima fexe góorgóorlu ci weeru koor mooy tudd yàlla Sëñ Tuubaa wax na ko tudd yàlla jàpp naa ne nag képp ku koy topp moom Cheikhul Khadim am nga loolu day sëkk ndax li mu bind ci ay xasaayid yoo xamante ni bii boo bëggee salaatu ala nabi muqaddamatul xidma ngi fi kanzul muhtadin fatul baaxil mu karamul badi boobu nga xam ni mu neexe sëñ bi salaatu ala nabi yoo xam ne xasida yoo xam ne bii muqaddamatul xidma yooyu boo bëggee ñaan ay sindidi yaa nga fi boo bëggee tagg yonent bi ànd ak julleeg maanaam siira yonent bi jasbul xulub mawaahibu naafi ak ci xasida yi dafa bari torop te lépp di njëriñ istixfaar yi loolu ku ko saxoo di ko dundalee weeru koor yi loolu tuyaaba ja nga ciy jële kenn xamul nu mu toll waaw rawatina moom sëriñ bi ci boppam mu jox ñëpp ndigal képp ko aji ci moom na ngay saxal ñetti xisibi alxuraan lu mu néew ñetti xisibi alxuraan lu mu néew bis bu nekk te bu leen ko gàddaay la wax la ca tegal loolu lu mat di fàttali mbokk yi Sëñ Tuubaa da koo bind fu ne wax ko soññee ci dugal ko ci wala mu boole ko ci charte yi nga xam ne bii mooy wirdu maaxuus lu mu néew ngay naafila alxuraan wala ngay jàng alxuraanu karim ab taal bi warta xëy mukk te man dara ci alxuraan xëy te yërul téere yàlla bi loolu kenn ku ko mën a daw moo gën rawatina weeru koor
kon yooyu ci lañ war a tënku ci suñu làmmiñ wi ci weeru koor te war ci góorgóorlu bu baax a baax itam nag waaw te war caa góorgóorlu bu baax a baax a baax xasida yi durus biñ ko daan durus ñu gën ko yokk alxuraan ji moom moo jiitu ci lépp boo dawalee bu fekkee teel ngay jóg njël def sa wirdu maxuus boo dee jàng waqaf ci suba gi nga jàng sa waqaf boo liggéeyee ba ñëw la ca def nga mootalee ko maanaam xasida yi yu mel noonu bisi bu dee ni bis bu ne dañuy woote ci kër sëñ Tuubaa wala fa ñu daje nga dem fa boo yore saw ñaq yóbbu ko fa te boo demee di nekk ci liggéey bi wala yu mel loolu lii la sëñ Tuubaa di santaan lii nii aay bi loolu la ciy tënk waaye woor ba noppi ni ko ñenn ñi defee ay caaxaan ñu naan yegg ci naan dañuy dàq ko wal iyaasu billaah loolu ku xam sëñ bi da ngay xam ne ñàkk a xam rek a tax nit di tudd naan dañuy dàq ko wala di jël ay foyukaay ay fowukaay di cee foye ngir neey dañ koy misloo koor gi loolu ëpp naa wax koor buntu la boo xamante ni yàlla da aw mbakke feggu la mu maanaam bàyyil ko xeetu Seydina Muhammad ngir fula leen ci seeni jëf waaye du weer woo xam ne bii nit ñi dañ ciy fo wala di ci caaxaan wala di ci yooyu ëpp naa def loolu kenn du ko def nañ ko moytu ko baax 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 nee na kon nee na cër yi wala boog làmmeñ wi ci li ma war a woor mooy tudd yàlla ak muslu ci lépp loo xam ne bii rek du ngërëmal yàlla subhanahu wa taala mu ni nag wal jawaari tafalu wal futuru xalbu tafakkuru saa taadulu ibada sanna wal jawlaanu fi malakotillahi wal fahmu anillahi wa futuru lisaan dikrullahi wa xawlu xayri wa nutq bil xikma gis nga ak di wax ay xikam làmmeñ war na wóoru koor lépp loo xam ne bii ay xikam la te yàlla baaxee la ci nga mën cee wax joxe ni wax ju njëriñ gàtt lay doon te tënku nit ñi mën caa jëriñ nga di ko baaxee nit ñi mu ni wa dawraanu fiiha te ci loolu la war a baagante wala meñ yi warut a génn ci diggante loolu jàng alxuraan wax lu baax ak tudd yàlla wa dawraanu fiiha wa futuru jawaari a dawraanu fi ridallahi taala wa taqayyudu fihi nee na cër yi nag muy tànk yi yoxo yi gët yi làmmeñ wi nopp yi cër yi nga xam ne cër yi yëgukaay la fi mu war a tënku ci weeru koor yi mooy lépp loo xam ne gërëmal yàlla la xam nga Sëñ Tuubaa day ñaan ni wacca jame xarakaati wa sakanaati taati bi fadlika bu ma dee yëngu wala ma dal sax yàlla na nga ma defal lépp mu di jaamu yàlla loolu tam bu koy wax moom Sëñ Tuubaa ñun ñi tax muy wax ñun ñi tax ñuy wax dana war a jima fexe ba lépp loo xamante ni bii na forsa la wala lii kat naka jekk yàlla bàyyi na njabootu Seydina Muhammad lii nii leen kat bu ngeen ko defee dinaa leen ci fulal nangam nun loolu bu ñëwee ñu profité ci luñ man yokk lañ daan jëf Sëñ Tuubaa boo xoolee mboolem xeeti ibaadaat yëpp jaamu yàlla yëpp lépp loo xam ne bis la boo xamante bis bu yàlla yokke tuyaaba yi da ngay gis sëñ bi nañ ko fonk ganam ko ràññi nañ ca ràññi ko rawatina weeru koor yéen ñëpp dégg ngeen ñi nga xam ne dañuy def di leeral dundu sëñ beeg yi mel noonu bu ñu ñëwee bu ñuy nettali ba mu ñëw ci weeru koor sëñ bi dañuy wax ni daana bu weeru koor ñëwaa tabe woon na waaye ak tabam daa gën a ràññi ko ci weeru koor ba niñ ko daan nosi noonu népp sëñ Mouhamadou Mountakha mi gis nga ni mu koy royee ci njaareem ji ak Touba gi loolu lépp lu muy tegtale mooy tuyaaba yu bari ndax fa ñu jëm mbokk yi lu fa waay yóbbu lu may tuyaaba lu fa waay góorgóorluwul anticiper ko mooy feret ko ci ay tuyaaba loola ñàkk maanaam bàyyi xel lu bari la rek waaye gënul ci ab julit rawatina ab taalibe bi weeru koor bu ñëwee dañ ko war a dundal ci lépp lu baax ci ni ko Sëñ Tuubaa waxe suñu cër yi ñu tënk ko ci jaamu yàlla di daw lépp loo xam ne bii mën naa eggale nit ki ci ay neen ci jamono ju nekk waaye bu weeru koor ñëwatee kon noo ngi ñaan yàlla miy dimbalee yan nañ dimbali ba weeru fekk nu fi ci jaam nu jaamu ci yàlla mu dox na kàttan gu ko ci jaamu te duñ ko jaamu yan na ko yàlla nangu bi jaay sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa kullu aamin wa antum bi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah ba àjjuma ak jàmm.